نويت سكره لدى دار السلام وعند توبايا بجسم وخلام علي سكره بفرد وسنن هندوما وهند دارة المنن Cheikhul Khadim dafa wax ne fas na yéene cantam gi muy sant suñu boroom dem bay bir ci dëkkam yii di Daaru Salaam Touba ak Daarul Minnan ak la ko war lépp muy cant goo xam ne mboolem xeeti cant yi ak bernde yi yépp da ciy am muy cant goo xam ne itam day dëppook farata ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tege ci njàngalem diine lislaam علي سكره بفرد وسنن هندهما وعند دارة المنن